rahmaan asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare fu waay mën a nekk ci siyaare Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadimu Rasuul di siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di siyaare mboolem kilifa yi diine yi ak mboolem umma islam bi yëpp di leen nuyu yéen suñu mbokk journaliste yi dañ seq liggéey bi di nuyu nag sama rakk yi ma seqal sëñ Modou Ablaye Fall yi ma bokkal sëñ Modou Ablaye Fall ñuy samay rakk di samay sëriñ di samay doomi sëriñ di nuyu ñi nga xam ne maay seen jëwriñ ci yoon wi ba ñoom it ñu dugg nekkaat sama jëwriñ ndax seen moroom taalibe laa waaw fii ngay ñëw nag tey muy Ndar Fall di kër sëñ Modou Ablaye Fall ci 2021 bi ci tombeek fukki fan ak benn ci weeru koor fii barab la boo xam ne sëñ Modou Ablaye Fall sëriñ Saliou Mbacke moo ko joxoon ñu ngi siyaare jabar sëriñ Saliou Mbacke gépp di siyaare sëriñ Cheikh sëriñ Saliou ak sëriñ Moustapha ak njaboot gépp moom sëriñ Saliou nag moo ko joxoon fii joxoon ko ndigal it mu fi taal ay ndogu ginnaaw bi mu daan taal ndogu yi sa njaareem mu togg ko fi ay at yu yàgg ay jamono yàgg di ko yóbbu ci jamono si Abdoulaye Mbacke ci la ko tàmbale woon di ko toggee njaareem di ko indi fii si Abdoulaye yaakaar naa 84 wala 85 bi mu ñëwee fii nag di ko toggee fii di ko yóbbu ci jamono Serigne Saliou bi ñu sëriñ bi bàyyeekoo nag bàyyi fi saayir ñu amaat ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Amadou Mountakha di toggi fi ay ndogu di ko ànd ak njaboot gépp di ko yóbbu Serigne Cheikh Jëmb moom mu ko yóbbu si Mountakha leen di dem njaareem bi noonu la ñu fay def ajuma jot ndax fa lañ jógee léegi ajuma jot dañ fa togg ay ndogu yaatu moom it di ko toggal sëñ Modou Abdoulaye Fall digganteem ak sëñ Moussa Bassirou ak digganteem ak sëñ Bassirou Mbacke xool dëgg sëñ Abdoulaye Fall ndax amoon ak sëñ Bassirou ndogu yooyu ci loxo sëñ Mountakha lay tege ku fa sëñ Mountakha yebal rek yaay nangu ndogu yooyu waaw kon nag liggéey bi moom kàddu yi dina sax du yaatu du gudd waaye nag liggéey bi rek laay soññee di soññ sama bopp nga xam ne ñaari jëf yi gën moom la maam Cheikh Fall tànn féete lañu ko muy ndax maam Cheikh Fall daa xam ne àdduna bi mu ñëwee yaar laa fekk yoo xam ne bu ma xoolee jàpp na ne moo féete lépp kaw muy tudd yàlla muy kalimatu laa ilaaha illallaah ak joxe ñam nee na bi mu xoolee wax li ci gën muy laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah mu féete woo ko nee na bi mu xoolee jëf li ci gën muy joxe ñam nee na ñaar yooyu ci la teg ay tànkam moom la sant ñëpp moom la dénkaane nag te ku gis ndogu yi nga xam ne mooy ndogu yi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall te mu tàmbale woon ci njaareem ci fukki bool ak ñett ci ndigalu Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall daan ko togg tey jii lim bi ëpp na fukki junniy bool boo wëree kër njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp la fay dem ci ndogu ñu ko fay taal ëpp na fukki junniy bool kon loolu mooy liggéey bu yàlla nangu mooy jëf ji yàlla nangu maam Cheikh Ibrahima Fall nag li ñu jàngal mooy liggéey nangoo liggéey jàpp suñu ñaamur du ñu tooñ te ku ñu tooñ ñu baal la loolu nee na maam Cheikh Ibrahima Fall loolu digle te loolu alxuraan suñu borom loolu la wax taawun alal birri wa taqwa wala taawun alal ismi wal udwaan na ngeen dimbalante ci ragal yàlla ak mbaax te bañ a dimbalante ci ak noononte ak complot loo xam ne lu ay pexe yu ñaaw na ngeen si bañ a dimbalante na ngeen si bañ a jàppalante waaw loolu suñu borom digle loolu lañ maam Cheikh Fall digal waaw Baye Fall nag nit ñi ñu ngi koy commentaire nu ne di ko jàngate nu ne waaye weesuwut laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah weesuwut it bi amwaalihim wa anfusihim maanaam jihaad sa alal ci yoonu yàlla liggéey sa alal ba mu leew la ñi nga gis ñëpp ñu sama rek kenn ku ci nekk am na ay tool ci àll ba ñii seen tool soo fay dem da nga daw ay kilomètres ñii da nga daw 100 kilomètres ñii da nga daw 200 kilomètres
ñu def fa seeni daara leen lu nekk loo xam ne liggéey bu leew la te asgor di ko liggéeyee ñoom moom la ñuy liggéeyee doy wuñ ko lenn nag lu dul ngir mën koo jëfandikoo ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi rawatina weeru koor waaw weeru koor lu ab Baay Faal dencoon dina ko génne jox ko sunu borom xam nga alal dafa neex ci xol doomu aadama li mu gën a bëgg mooy alal moo sax ci xolam alal la gën a bëgg maam Seera Faal nag lim ñu gën a wax ne nañ ko gën a jox yàlla mooy suñu alal loolu nag moo doon kàddu yi xam naa du mën a gudd lool ndax waxtu wi toll waaye li ma bëgg a wax daal mooy kër maam Cheikh Ibra daal liggéey la ñu xam ak jëf waaw ak jàpp suñu ñàmbur ak toog déglu ndigal nag mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa wala ki fi nekkal maam Cheikh Ibra wala kenn ku nekk nga toog déglu sa kilifa la sa kilifa sant rek nga jëfe loola te ñoom aateew laa wa aateew rasul ñoom du santaane mukk lu dul li suñu borom santaane ñoom moom la ñu santaane sëriñ bi Sëriñ Tuubaa lépp lu santaane yàlla moo ko santaane lépp lu mu digle yàlla moo ko digle moo tax boo déggee ñu ne damay wéyee ndigal sëriñ bi mooy day fekk ne maanaam sëriñ bi li muy digle mooy yàlla digle sëriñ bi du digle mukk lu yàlla digliwut wala yoon saa sallam digliwu ko kon nag ñun ñi ngi soññi taali sama morom taali bi yëpp fépp fu sama mbokkum taali bi nekk rawatina koo xam ne da nga aju ci kër gi njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall muy biir réew mi bitim réew ñu ngi lay soññ ci nangoo liggéey tey koo ma dimbale nga dimbale ko te yàlla tax te ku la tooñ it nga jéggal ko loolu daal moo doon kàddu yi bu fekkee amul yeneen kii. waaw loolu nag man li may dénk sama bopp rek moom lay dénk jeunesse bi ndax njaboot gépp kenn ku si njaboot koo gis ci kër la génne amul si kenn koo xam ne génnewul ci kër ndax njaboot gu si nekk na nga bëgg sa kër waajur na nga bëgg sa kër waajur ba doo fa yàq dara noonu nga war a bëggee kër waajur keneen ba doo fa yàq dara na nga bëggee sa kër waajur ba doo fa yàq dara ndax amul si kenn koo xam ne di nga jàkkaarloog sa télévision waajur nga koy toj xam nga loolu amul kon nag ni ngay bañ a toj sa télévision waajur na nga fexe ba na nga xam télé boo toj waajur keneen moo ko moom ni ngay sàmmee sa kër waajur boobu ngay sàmmee kër waajur keneen noonu nga xam ne kër réew mi yëpp ay kër la te kër koo gis ay nit a ko dëkkee nga sàmmee noonu na nga sàmmee sa kër rek nga sàmmee ko kër yi ci des su ko defee jàmm rek mooy am waaw te it nag su ko defee waaw. ndaje moom jiitu réew mi waxee ba ci dem doon daje xale yi loolu nan nga ko gisee ak nan nga jàpp ne lañ war a taxaw ndaw ñi pour ñu am xëy moom. waaw njiitu réew mi moom loolu mu def lu baax la ndax ay nit bu la tànnee ba taamu la ba teg la ba jiital la ba def la njiit war nga saa su nekk ngay diisoo ak ñoom ndax yoon sallallahu alayhi wasallam suñu borom dogo ne del diisoo ak saxaaba yi te kuy màgg wala ku kawe yoon sallallahu alayhi wasallam jàpp na ne moo la gën a kawe moo la gën a màgg waaye yàlla da ko ne del diisoo ak ñi la wër muy saxaaba yi kon loolu njiitu réew mi def rafetlu nañ ko lool ndax ay nit boo nekkee ak ñoom da ngaa war di waxtaan ak ñoom waaw xale yi it yaakaar rek lañ am te li gën a ëpp solo man tey su ma ko doon conseillé dama naan ko na jël xaalis bi yëpp def ko ci suuf si bu ko defee suuf si waaw ci am ndox ci ay forage xëcc lag yi xotti àll bi ñu jël senes bépp dugal leen ci àll bi ñu bay ndax réew mënut am développement mukk lu dul mbay maanaam gis nga bureau yi nga gis bureau yi mënut a développer réew mi mënu ko nekk tey jii booy xool réew yi gën a ëpp développement ci adduna bi muy ay Chine Japon Amérique Allemagne gii ay usine la ak ay tool te usine mënut a fonctionner tant fekk tool amul parce que usine li muy liggéey lépp ci suuf si lay jógee kon politique bi mu war a gën a mën a mooy mu engagé suuf si waaw jàppale ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey te li nga xam ne dañ koo jóg jëm ci baykat yi wala mu jëm ci ñi war a liggéey suuf si
ñu bañ koo jaarale feneen nañ xool ñi nga xam ne ñoo ko war a def ñu teg ko seen loxo waaw loolu bu ñu ko defee rek jàmm day am incha allah waaw waaw jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax day gërëm ñaan yàlla ñu ko teewee li ngeen dégam ak Sëriñ Tuubaa